asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di déwénatil ci tabaski bi jàll ci fan yi mbokk yi di ñaan nag yàlla may ñu fekkee ay déwéni déwén di ñëw nag ci wàllu tàng bi muy ci météo bi asamaan si dana wéy di ami niir ak i taw muy nawet goo xam ne mi ngi tàmbali ci bëj saalum réew mi li des ci réew mi nag tekkaar lañ fay gën a nemmeeku tàngaay bi nag dana fës bu baax mbokk yi rawatina nag ci biir réew mi jëm ba boori penku ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le suñu nataalu satellite wan ñu asamaan soo xam ne dana ami tuuti niir yi nag fa muy ëppee mooy boori bëj saalum li ko waral nag mooy ay taw yoo xam ni mi ngi tàmbali ca boori Guinée ak Mali dana dugg si ci biir réew mi rawatina nag ca boori bëj saalum ak penku bu ñu xoolee sax ci suñu prévision guddik tey gi la ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu ca boori Kolda jàpp boori Kédougou ay taw yu néew ñu ngi koy xaarandi ca Sédhiou jëm ba boori Tambacounda di des ci réew mi nag tekkaar la asamaan su leer rawatina ca boori bëj gànnaar jàpp boori sow ak tuuti niir yoo xam ne ñu ngi koy xaarandi ca Ziguinchor Kaffrine ak boori Bakel tàngaay bi nag dana fës bu baax ci guddi gi mbokk yi ca boori penku réew mi ñaar fukki degré ak juróom ñaar jëm ba ñaar fukki degré ak juróom ñeent la ñuy xaarandi ca penku diggante Matam Bakel Tambacounda ak boori Kédougou ñaar fukki degré ak ñeent ba ñaar fukki degré ak juróom benn mbokk yi ci diggu réew mi rawatina boori Diourbel Kaolack Kaffrine jëm ba boori bëj Saalum ca Casamance waaye tamit ca bëj Gànnaar diggante Podor ak Linguère la jëm ca boori sow maanaam ca côte bi mbokk yi température yi dana dal bu baax dana sax féex ci yenn gox yi ñaar fukki degré ak benn ba ñaar fukki degré ak ñett la ñuy séntu diggante Saint-Louis Louga Thiès waaye tamit Ndakaaru jëm ba Mbour ak boori Fatick ëllëg mbokk yi ci gaaw gi tàngaay bi dana fës bu baax ci réew mi rawatina ci diggu bëccëg gi ñeent fukki degré jëm ba ñeent fukki degré ak juróom la ñuy xaarandi ci biir réew mi tàmbalee ko ci diggu réew mi Diourbel Fatick Kaolack jàpp Kaffrine ñeent fukki degré ba ñeent fukki degré ak ñeent mbokk yi ci diggu réew mi ñeent fukki degré ak benn jëm ba ñeent fukki degré ak ñaar ca boori Casamance bu ñu demee nag ba ci boori bëj gànnaar mbokk yi foofu la température yi di gën a kawe ñeent fukki degré ak ñett ba juróom diggante Podor Linguère Matam ak Bakel li jëm nag ca boori sow mbokk yi température yi dana wéy di dal ñaar fukki degré ak juróom ñeent ca Ndakaaru maanaam tàngaay du tax a fës ci Ndakaaru fanweeri degré ak ñaar ca Diourbel fanweeri degré ak juróom ca Thiès fanweeri degré ak ñeent ca boori Ndar ëllëg ci guddi gi jëm dibeer mbokk yi ñu ngi xaarandi taw yu néew diggante Kolda ak Kédougou mooy ni ci misaal rek nawet gi ni mu tàmbalee ci gox yooyu le rawatina boori Kédougou lii moo doon xibaar yi mbokk yi ñu jox leen dig daje altine incha allah ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf.